ci ñaari anam bokk muy wàllu tànk yu metti ak wàllu bët yu metti ñu indi ci ay saafara ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala. tànk yu metti lu yaatu la, am na nag yu bari yu koy sabab yoo xam ne mooy tax nit ci ay tànkam di metti. nit ki mën naa amee ndoxum siiti moomu mën na waral tànk yi di metti, tàmbale ci ndigg bi wàcc ci pooj ba ci wóom yi. am ñoo xam ne mën na jàll ba ca yeel ya, am ñoo xam ne di tàmbalee ci wóom yi ba ci dajoor yi mooy metti, am ñoo xam ne ba ci suufu tànk yi. loolu ndoxum siiti dana ko waral. waaye tamit suukar su bari ci deret mën na koo waral. jafe-jafe neer mooy jafe-jafe sadiid tamit mën na koo waral. jafe-jafe neer yooyu lu ci bari suukar mën na koo indi. kon tànk yu metti moom li koy waral bari na. jafe-jafe deret tamit ci wàllu drépanocytose mën na koo indi tànk yu metti ak yeneen xeeti jàngoro yu ci indi bari na lool. waaye ci amee tànk yu metti danañ ci joxe yu bari yu mën a jëfandikoo ngir tànk yooyu mën a wér. ba ca jiitu mooy nga wut diwu ëlif boo xam ne naturel la, nga di ci naan ku bët bu set ak di ci forote tànk yi di tàmbale ci ndigg yi ba ci suufu tànk yi. booy ko di nga forote ko ba mu tooy nga wut ko bu paftan lal ko ci suufu tànk yi fanaano sol kaw fanaano. loolu bokk na ci li mën a faj tànk yi ñett. waaye da nga cay boole nag wut xasum géejaan nga jël ci ñaari xas yi ci jël moom ngay baxal ci 2 litres ndox nga baxal ko bam ñor nga xend ko bam set di ko jël kaas suba kaas ngoon ci tànk yu metti. bokk na ci liy faj tànk yu metti nga am diwu sesaam mooy huile de sésame. moom nag boo ko amee li baax mooy nga ciy diw sënu yi mooy wóom yi ak ndigg li ak dajoor yi, maanaam fépp foo xam ne yax sofaloo na ko rek man nga ko koy diw muy ci ba ci tànk yi ci wóom yi ndigg yi yëpp nga di ko ci koroote ba ci dajoor yi. te itam di ci jël benn kudd di ko booleeg laax lu baax la ci ay tànk yu ñett. waaye naka noonu diwu amande muy saytu diwu lawsi boobu moom tamit dañ koy jëfandikoo ngir faj tànk yu ñett. moom tamit boo ko amee mën nga fiy forote tànk yi comme ni nga doon forote diwu ëlif bi fekk da nga amee tànk yu ñett. waaye ànd ak loolu lépp fokk nga am xasam géejaan ci ni ñu ko waxee woon baxal ci ñaari xas di ko naan kaas suba kaas ngoon ci ñaari litre da koy baxal. bokk na ci liy faj